Quel moy lo am mu doy la lo ñak muñ ko ku ñak barké nak mom lu mu am duko doy te lu mu amul nak dukuy wuti lu mu ci mëna gobé rek da koy gar motax nit ki bu amé ngëm gogu ci yalla xamné yalla sabab lepp mom moy lepp ndax wax nako ya ayyuhan nas budu rabbakum allazi khalaqakum wal ladzina min hablikum allazina ja'ala lakum darra firatan wa sama'a bina'an Thank you.